yéen joueurs yi yéen laay wax yéen a may dégg maillot bii ma sol nii dama koo jënd 5000 francs est-ce que yéen a may dégg pantalon bi nekk sama bopp bi dama ko jënd à 3000 francs lu ndaw li nekk sama loxo bi brassard bi 2000 francs foulard bi 1500 pantalon bi ma sol 10 000 francs laa ko jëndee daal yi ma sol 10 000 francs juste pour supporter leen kon ngeen xam ne sonn naa te xamoo leen naka laa def ba am ko xamoo leen ni ma ko dajalee yéen a ngi dégg damaa bëgg ngeen am seen fulla ak fayda ci coupe du monde bi parce que ñi ngeen fay dajale ay góor la ñaar quand même ñun dañoo sonn ci xaar bi maa ngi leen gis ci YouTube bi ngeen di jaadiraa ak di nooy moytoo say noonu instant yi amu leen benn noonu bu ngeen di moytu ay supporter ngeen am ay fans yu leen di bëgg balaa ngeen a moytu noonu da ngeen joué ba pare indi ñu fi coupe même bu ngeen mënul indi coupe ngeen avancé tuuti nuñ koy waxee sax match yu njëkk yi nu mu tudd troisième tour xaw ma 3 match yu njëkk yi na ngeen fexe ba gañe seen 3 match yu njëkk yi dégg ngeen doo fee moytu ay noonu doo fee jaadiraa yooyu ñun sonn nañ ci xaar bi soo leen demee ñu gañe leen 3 yi bu ngeen ñëwee fii dinañ leen dóor yi mais dañoo sonn ci neexal te bu ngeen demee lan moo tax bu ngeen demee si yeneen pays yi nga xam dañu leen faa jënd ngeen fay marqué ay but di gagné tubaab bi di leen applaudir di leen tàcc di leen fay ay millions pourquoi mënoo leen a défendre loolu suñu pays bi nga xam ne ñun dañu nous sommes fiers de vous yéen suñu fierté ah comme ni ñu koy waxee chaque jour un peuple un but une fois mais jamais un but un peuple un ndaare un retour rek chaque jour dañoo sonn waaye ah.